أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا محمد المكين وآله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين bokki jullit yi bokki taalib yi noo ngi leen di nuyu nuyu bu lislaam di ñëwaat ak yéen ngir wéyal téere bi nga xam ne moom lañ doon firi ci wolof te mooy abqariyatul insaan fi iktishafi ma yaxtawihi alxamaraan mu jëm ci ilmul falak ñu ko doon firi ngir bëgg bokk taalib yëpp ku ci bëgg a jariñu mën cee jariñu ñu tolloon fii nag ci li maarifati ismi awwali yawmin min yunayr waaw bu fekkee da nga bëgg a xam weeru janvier wi ban bis la tere woon waaw loolu lay jàngale weeru janvier wi ban bis la tere woon léegi nga bëgg koo xam su boobaa nag ni ngay def mooy moom la lay wax fii watrax min al aami allati lil arabi yunsabu 700 wal taktubi da ngay xool yow atum arab bi nga nekk atum jullit mi nga nekk ñaata la ci misaal bu doon ren ji ñi ngi ci 1445 waaw 1445 léegi da ngay daal di ote ci 1445 yooyu maanaam 700 day fekk nag nga yor sa machine u calcul ci ngay gën a mën a xame li may expliqué waaw loolu la ciy baax boo yorut machine u calcul mën naa xaw a lënt moom daal day fekk nga mën a calcul wala boo nga yorut lu mën a calcul waaw kon 1445 boo ca mooyee maanaam 700 da cay des mooy 745 moo tax watra na nga ote mooy na nga moye minal aami ci at ma allati ma nga xam ne yun sabu def na ko askanal lil arabi jëm ci arabia lan nga cay moye lan nga cay ote mooy sapamia te mooy maanaam 700 wala taktub bu ko defee nga bind la ca des te mooy 745 yooyu mooy li ci des 745 yooyu nag moom ngay séddale mooy waqasim na nga séddale mooy na nga diviser albaax yi la ca des bay na adadi ci diggante ab lim salaasa buy ñett ma salaasin ànd ak fanweer on du na nga lim nga diviser ko ci 33 waaw 745 boo ko séddalee 33 22 yooyu mooy isdilaaf yi dañuy wax lan mooy isdilaaf ci kanam léegi isdilaaf yooyu moom ngay ote ba mu des benn maanaam 745 yi da nga cay moyen rek 21 xam nga 22 boo ci dindee 21 moo cay des léegi bu ko defee 745 yi ci misaal moom ngay moyen 21 rek waaw léegi 745 nga moyen ci 21 la cay des mooy 724 moo tax wal isdilaafa baadu itrax illa waxidatan wa fam uqayul fasla isdilaaf yi da nga koy dagg ba mu des benn istilaaf mooy atum tubaab mi maanaam atum jullit mi ñëw na ba jeex te janvier dugg ci moom la def istilaaf yooyu da nga koy dagg ba mu des benn maanaam 700 lim bi nga njëkkoon a wax lim boobee maanaam moo ngi defee waaw 745 yooyu moom nga divisé woon maanaam 33 muy 22 bi nga ko divisé mu jox la 22 léegi nga daal di moye ci 745 yooyu nga moye ci 21 moo nga dagg islaaf yi mu des ba mu des benn mu des 724 léegi 724 yooyu nag moom ngay divisé moom ngay séddale 4 waaw léegi nga jël 4 ba teg ko ci lim ba xam nga boo ko divisé 4 boo ko séddalee 4 kenn ku ne yaa ngi am 181 yooyu moom ngay teg ci 724 yi waaw boo ko ci tegee mu jox la 905 léegi nag ba nga jëlee 724 nga divisé ko 4 bu fekkee booba wér na
nga xam ne amul virgule xamal ne at moomu atum kapsa la ci misaal moo tax mu ne wazid na nga dolli alal adat ci lim ba rubxahu ab kaaram fa in saxa bu fekkee wér na waaw bu wéree kon fa kaana nekk na zal amu moomu mi at isan boobee kapsan di kaps at moomu day daal di nekk maanaam atum kapsa la lay jox moom lay doon ci misaal at mi ñu nekk di 1445 da ngay xam ne at mi atum kaps la ndax bi nga jëlee 724 yi nga divisé ko 481 la jox amul benn virgule waaw fi ne su amul virgule yi doo ko jël da ngay jël la wér rek waaye bii fi ne amut virgule moo tax 181 rek la jox 181 yi moom nga plus ci 724 mu jox la 905 léegi nag 905 yooyu nag moom ngay jël nga daat ciy ote mooy nga tàmbale di ci wàññi nag par numéro 7 comme 905 la mën nga ciy génne maanaam 700 pour li ngay ote mu gën a gaaw boo defee 905 nga mooy ci 700 205 moo ciy des waaw moo tax summata raqma sabatin min al adad tatrahu marratin wala si madrasat xata ila aqalla minha tantahi aw adda sabatin balaxtana bihi waxsib min al ahadi lil addi lasi baqiya bada tarhiya axi xusi sa taariful yowma lasi sahalla fihi yunayir salli fi musalla waaw bi nga defee loolu bi nga ci mooyee maanaam 700 yi mu des 205 da ngay 205 yoo xam nga mënoo ci mooyee 700 léegi li nga ciy mooyee mooy 70 waaw ba tey numéro 7 boobu ñu la waxoon rek 70 ngay jëlaat nga daat ko ci mooyee ci misaal mu des 135 ba tey mën nga ciy génne 70 mu des 65 nag mënoo ciy génne 70 léegi su boobaa nga doog a ñëw nag ci numéro 7 waaw bu ko defee 65 nga mooy ci 7 noonu da ngay def di ci mooy 7 waaw mooy wàcc 7 di wàcc rek di wàcc ba mu des loo xamee ne nii nag waaw ba mu des loo xam ne nii moo gën a néew 7 wala boog mu des 7 ñaar waaw su fekkee la ca des moo gën a néew 7 wala mu des 7 ji boppam waaw da ngay tàmbalee ci bisub dimanche rek bu ko defee wàññi ba ca la ca des waaw bu fekkee daa des 7 nga tàmbalee dimanche wàññi nag ba 7 bu desee loo xam ne moo gën a néew 7 ba tey nga tàmbalee ci dimanche wàññi ba la nga xam ne moo ca des waaw bu fekkee dara desu jaat nga tàmbalee ci dimanche wàññi nag ba numéro 7 rek noonu da nga koy xamee kon gis nga bi nga nekkee di wàcc la ca des fi ne mooy 9 bi ba tey nga daat ci mooy 7 léegi 9 nga mooy 7 moo des 2 yaa ngi woon ci 1445 waaw léegi 2 moo ci des nga tàmbalee dimanche boo ne dimanche alterné kon da ngay xam ne kon at mi ñu nekk 1445 bii premier janvier bii ñëw xam nga ñëwagut ndax ñu ngi ci mois de août waaw waaye premier janvier bii ñëw nii bisub alterné lay doon ndax boo ne dimanche alterné da nga ci teg ndax fi ne ñaar moo ci des ñaar yooyu boo tàmbalee dimanche alterné rek li ma wax alterné mooy tolloog ñaar waaw kon da nga daal di xam ne kon le premier janvier ci at miñ jëm nii di 2024 bisub alterné lay doon boo ko xooloon fi ne ci maanaam ci calendrier bi loolu la lay jox waaw kon loolu mooy takk-takk bi waaw ala kulli xaal pour ma répété waatal la ko mu gën a leer saa yow bëggee xam atum tubaab mi nga bëgg a xam ban bis la war a teru da ngay jël atum arab mi nga nekk rek waaw atum arab mi nga xam ne nii moo lëkkaloo ak atum tubaab mi waaw 1445 fi mu ne nii am na jamono boo xam ne 100 yooyu ba da cay dugg waaw
léegi nag su boobaa 1445 bii nag nga mooy ca maanaam 700 la ca des nga séddale ko 33 33 yooyu la mu la jox bi nga ko séddalee nga dindi isdilaaf yi waxoon naa la ko léegi ci gannaaw boo ko dindee ba mu des benn léegi nag nga daal cay nga daal di jël lim boobee nga séddale ko 4 waaw maanaam nga jël kaar ba daal ci gàttal kaar ba nga jël ko daat ko ci yokkaat jamono boobee nag bu fekkee léegi wér na nga xam ne gisoo ci virgule xamal ne at moom atum kapsa la fi at mi nekk ni atum kapsa la ndax wér na amul benn virgule bu wérul woon it am virgule yi doo ko jël la wér rek ngay jël waaye yàlla daa def na mu wér moo tax kon léegi atum kapsa la léegi nag soo ko jëlee nga dolli ko ca nombre ba mu la jox nag moom ngay jël nag léegi nga di ci ote par numéro 7 waaw xam nga damaa njëkk a ote 700 ci nombre boobu pour mu gën a gaaw waaw dama caa atu 7 ndax ay yaakaar naa 900 yu tegal la woon waaw léegi nag boo ca otee 900 la cay desaat doo ca mën a génne 900 moo tax nga génne ci 70 génnewaat 70 la ca des doo ca mën a génnewaat 70 nga tàmbalee nag jël numéro 7 di ko ci otee par noonu même boo jëloon numéro 7 ci njëlbeen nga ba mu nekkee 900 yu tegal te boo ko wàccee waaye xam nga day yéex lim la jox nii ci mujj gi rek loolu lay jox léegi nag soo ko dee ote di ko wàcce ba agsi nag ci loo xam ne moo gën a néew 7 waaw wala muy jëmmi 7 jëm boppam su boobaa nag nga tàmbalee ci bisu dimanche nag wàññi ba agsi ca numéro boobee nga yem waaw bu doon ci misaal yaa ngi yem ci 5 xam nga moo gën a néew 7 boo nee dimanche alterné talaata àllarba alxamis lay daal di tollool waaw toujours rek numéro ba mu yem ginnaaw moo gën a néew 7 wala mu nekk 7 da ngay tàmbale dimanche ba ci numéro boobee waaw mën naa numéro bi mooy lim ba rek waaw boo nee dimanche ci misaal mu yem ci 4 kon léegi maanaam ci ñeent nga yem boo nee dimanche altine talaata àllarba nga yem ci misaal noonu rek nga koy jàppee su fekkee nag léegi bi nga otee wàcce dara da caa disut da ngay jël numéro 7 rek léegi tàmbalee dimanche nag ba numéro 7 rek bu ko doonee daal di kon boo nee dimanche altine talaata àllarba alxamis ajjuma gaaw da ngay xam ne kon léegi gaaw mooy tolloog juróom-ñaari waaw noonu rek la demee su boobaa nga daal di xam ne kon gaaw mooy nekk 1er janvier ci jëmmi at moomu nga bëgg a xam kon noonu nga koy xamee waaw boo ko teewloo rek da nga xam liñ bëgg a wax foofu al isdilaaf nag leeraloon naa la ko ci ginnaaw moo tax moo waxaat ko fii ne wal isdilaafu an yatimma al aamu al arabiyu jaaka al inaamu wa lam yakun shahru yunaari daaxila fiihi wa kun taaliban ilmi saila waaw mooy atum arab bi day ñëw ba jeex te janvier dugg ca loolu nag day mel ne ci gannaaw fanweeri at yu ne lay am moo tax baax na lajin mina sinina yaxdusu shay'un ka haza innahu la yalbasu waaw boo seetloo fi mu ne bi nga jëlee gannaaw bi nga otee ba nga cee génne 700 ya la ca des da nga ko séddale 33 ya bu nga ko séddale fi ne mu jox la 22 yooyu mooy isdilaaf yi fi ne waaw mooy ba nga ne 1445 junniy at ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom diggante boobu yëpp fi ne nii isdilaaf am na fi ñaar fukk yoon ak ñaar waaw 22 yooyu mooy isdilaaf yi mooy weeru tubaab bi weeru arab bi ñëw na ba jeex te maanaam atum arab bi ñëw na ba jeex te janvier dugg ca waaw ñëw na ba jeex te janvier dugg ca ci diggante boobu noonu mu jox la ñaar fukk ak ñaar loolu la ñuy wax moo na isdilaaf loolu nag dañuy wax ne par fanweeri at yu nekk ñaare day am gannaaw fanweeri at yu ne day am ñu toll fii ci léegi ñu ci buntub al xalxalis nag moom la ñuy wax ussu ba tey al ussu ayaamun madat fi shahri al qamari yaa uxayu fadri in sahalla min yunaayir awwalu ayaamihi wasma lima fasilu ussu nag mooy weeru janvier maanaam atum tubaab bi mi teru bis yi nga xam ne moo jàlloon ci weeru arab ba nga nekk loolu la ñuy wax us moom nag xam nga day am solo ndax da lay dimbali ci liy ñëw waaye léeg-léeg da nga koy booleeg ay biir ci kanam nañ la ko leeral ci kanam kon us mooy bis yi nga xam ne moo jàll ci weeru arab bi jamono bi nga xam ne 1er janvier ñëw na la jàlloon ci weeru arab ba loolu la ñuy wax us waaw xam naa kon ñu ngi yemale foofu band bi
ba beneen bi ñëw ñu àggale li ci des. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu